Assalamualaikum warahmatullah. Ñoo ngi ziar ñëpp macha allah tey ñu amoon mbégte ànd ak yéen ci secret boo xam ne sirru tabdil la waaye nag dafa wuteeg yenn sirru yi. Kii wird la ala kulli xaal nekkul wird yi boo xam ne it turu jinne ngi ci wala roxaan wala dara waaye talsam bi ci ne turu yàlla la ala kulli xaal ñu ne woon nañ ko indi dimbali ci jaamu yàlla yi. sirru bi nag niñ koy defee moom mooy ginnaaw bu toogee ba xaaju guddi wala fajar nga jàpp ba set nga julli ñaari rakka yoo xam ne nii dañ ci jàng fatiha ak ixlaas wala lu la yàlla mën loo wa noppee ci ñaari rakk yi nga def astaghfirullah téeméer julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam téeméer daal di jàng sirru bi ngeen janoo incha allah képp koo xam ne sax nga ci lu mel ni ki sëriñ yi nga xam ne ñoo ngi suivre chaîne bi ñoom la gën a yitteel sax ala kulli xaal wala ñi nga xam ne dañoo ne ci bërëb liggéey boo xam ne dañuy soxla ay nit incha allah mboolem koo xam ne sax nga ci juróom-ñaari fan rek boo ko defee da nga gis commencé gis changement li jëm ci sa mbir incha allah rawatina ku bëgg mbooloo incha allah bu ko jëfandikoo yàlla na ko defal tawfiq ci barke Yonent sallallahu alayhi wa sallam ñuy ñaan ngeen partager ko te aimer te commentaire incha allah.